c'est la première fois mu mën a am ci dëkk bi ab douane bu tàq nit ba biir Touba kooka mujj ñàkk ba kanam mi ngi doog am ci biir dëkk. kenn ku nekk na nga xam ne nii mbir mi am ñaaw na ba fu ñaaw mën a yem ndax dugg nañ ci dëkk bi topp ko ba rey ko ay nit jël ko di ko toppatoo ci liñ wax mais toppatoo bi nga xam ne nii moom lañ ñu tegal ñun ñi di ay bokkam sës ci ñoom toppatoo bi des na ci suñu xel. Cheikh moom yàlla dogal na wàcc na metti na lool ci ñun mbooleem ñun ñi nga xam ne famille bi la metti na ci ñun lool. li nga xam ne moo ci am importance wax ji li muy gudd li muy gàtt Cheikh moom douanier ko rey douanier ko mbëkk mu dal ci poto bi ñu mbëkk wata bi tasanteeg Cheikh di génn ñu mbëkk wata bi tas ko ci miir bi Cheikh faatu Cheikh douanier ko rey lu wér la moom mënuñoo wax ñoom ba rëyuñu ko parce que ñoom bi ñoo ko wàccee ci wata bi wàññeer bi ko lonk wata bi wàcc ko fa jooju jëf rek a njëkk a ñaaw dara rafetu ci. sama xarita dippi xale ba ci mag. daaw nu tàggoo guddi daaw nu tàggoo bëccëg liggéey bi naka nu sara waaye xol yi musta réeroo aw deminam tiis nanu metti na ci nun torop ndax dara leeru ci. waa hôpital teguñu dara ci suñ loxo suñ mag bi nga xam ne nii mooy suñu mag ñoo toog fii démb ba 11h ci guddi mu wooma ñu ànd dem mu ne Diagne Sarr Modou Diop Diawbe woo nañ ko ne ko nañ ñëw jël si néew bi ñu dem 11h ci guddi bañ fay jógee parce que minuit jot na ci lañ ñu jox néew bi. boo gisee yaramam bari na ay gaañu gaañu yu ca am bari na ay gaañu gaañu te oto bi mu defee soog noo dem ba fam ko defee poto yim njëkk a daane ak itam pied bi nga xam ne si moom ca la dal taxaw fa ñaar ñi wàcc di daw moom dafa wàcc comme ñoom dégg naa bi mu wàccee ba jóg taxaw daal ak biñ ko diree tëral ko benn la loolu nag nun munta leerut ci nun ndax gisuñu ku nu ko leeral. te dara leeru ci su am na soxna soo xaye si nun bi fa njëkkee dem ndax dañ doon dégg ay rumeur yoo xaye si amuñu luñ ci teewe kuñ laaj nga ne demuma fa maag rakkam bii fi taxaw léegi muy ki doon wax nu ànd dem ba yegg fa ak suñ benn baay bu ñuy wax Maguette Yacine bin demee soxna si génn nee na lépp ci sama kanam la teewe buñ ma dee yóbbu nañ ma yóbbu waaye danaa wax dëgg gi te yàlla tax ma ne ko kenn du la yóbbu mu ne ci sama kanam la du wàññi ñoom ñoo ñëw génne Cheikh Ndiaye ci biir te Cheikh Ndiaye jóg na taxaw ba bëgg a génn diggante boobu ku jóg taxaw ba bëgg a génn nan lañ koy génnee di ko tëral affaire boobu dara leeru fa soxna si it nee na gis naa douane bi yor pistolet yor paak ñaari chauffeur yi newoon ci kanam nee na biñ jaaree ci kanam ci ginnaawam di daw ba niñ sotee miiru jàkka ji nekk foofu maire bi nee na lépp ci sama kanam la ne lu ciy am buñ ma wooyee fuñ ma woo ma wuy ji ma ne ko kenn du la woo waaye lii noo ko teewee. yàlla bi mu dogalee Cheikh décès di ñuy dox di dox ba sëñ bi jot ci dafa wax ne nañ ci dox lépp luñ ci war a dox boobaat ban ca kii danoo daal di wéyee ñun di wéyee ndigal loolu nag ci lañ di dox ñun ba léegi. dëkk bi nag day dëkk boo xam ne nii dëkkum ndigal la ba tax na mbir mi toll woon na foo xam ne nii mu doxe waru ni woon a doxe waaye nag ginnaaw ci ndigal la ñuy sukkandiku buñ déggee ndigal rek duut nu am baat duut nu am lenn lu ñuy def lu dut sukkandiku ci ndigal li. nga xamante si ne yàlla doo dogal ni booba ak tey démb ba léegi ñu di ko toppi ba tey jiit nag ba yàlla dogal ñu jotoon ndigalul denc ko maanaam ndigal lépp it benn la ban demee ca barab yaa wuute gaak yëpp it nit ñee teeyul rek mais ndigal dong lañ fa doon diglu ndax ka joxe woon ndigal la démb moo ko joxewaat tey ka joxe woon ndigal li démb pour ñu denc ko tey ci 11h ji moo joxewaat tey ndigal li ñu continué ko denc mooy sëñ Karaasi la ndax ki nga xam ne mooy sëriñam rakk la ci sëñ Karaata ñoom ñëpp ak taalibe yi moo leen jiite kàddoom kenn du ko toxal te moom ci ginnaaw sëñ Muntaxa ndax bi ko sëñ Fallou Galass si la waxee da ko wax ne ko waxuma la seex moom mu faatu waaye man Muudu Kara mii sax su fekkoon te yàlla daa dogal sëñ bi dana sëñ Muntaxa daa waxoon nan ma denc fii ma ne ñu denc ma fi loolu la wax. ñi nga xam ne nii ñoo fi ay kilifa wax nañ ne bàyyeeguñ ko te danañ ko topp teg ko ci aw yoon te nuy danañu ko jaral te ko yaakaar ne bàyyi nañ ko ndax nga sa bopp bàyyeeguñu ko di soobee yàlla. Cheikh Ndiaye daal dem na waaye demin wi moom dara leeru ci.